ngeen jëf mbokk internet di baaxoo setan Sénégal wépp, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal. Tay nag dañu jóge Touba, dëkk bu sel boobu di Touba Mbacké, ñëw fi nga xam ne mooy Sam Yabal, ñëw ci nga xam ne mooy jour luuma bi, tey la mardi, fa séenee dem waxtaan ak jaaykat yi, nan la ñu gisee marché bi di Sam Yabal, ndax ñu ngi ciy gis seen bopp wala. Sa ñëpp xam ne ne jamono ji ñu toll kat lu bëri yokku na ci biir marché yi, waaye ñu dem xool ba xam ñoom ndax ñu ngi yëg yokk-yokk yi nga xam ne am na, mu mel ni diw, sucre ak yeneen ak yeneen yoo xam ne yokku na. Ñu tey nag ñëw Sam Yabal, fa séenee dugg ci gox goxaani, fa séenee xam li nekk ci seen marché yi, rawatina seen jour luuma yi. Tey nag di luuma Sam Yabal, ñëpp xam nañ ne dëkk bu doon bëri soxla, waaye nag neneen kat jur yi dañoo màng, dikku seeguñ ci biir dëkk bi. Sëñ Fallou, da nga may topp rek moo dugg ci biir marché bi, laaj ñi nga xam ne ñoo nekk ci marché Sam Yabal. Jógee ñëw ci marché Sam bi wala ci biir Sam nga dëkk? Man dëkkuma biir Sam bi, daaru Jaxate gi laa dëkk, ci wetu Sam Yabal. Marché bi ñu ngi jaay de, waaye tey de moom wax dëgg danoo soqi kogul moom, jaay mi daal demagul dara. Fan yi dafa mel ne dañu nemmeeku Sénégal, lu bëri dafa cher, ndax gerte gi bokk na ci kilo ñaata lay jar? Kilo 600 lañ ko daan doon jaay. Ah, waaw, 600 lay jar. Waaw, boobu dee kemb bi la? Waaw, bu dee kemb bi. Baneen bi? Bii buuse bi téeméer ak fanweer lañ koy jaayee moom itam. Aywa, nan la gisee marché bi? Yéen ci gis seen bopp wala? Marché bi de bu doxee mu wax dëgg yàlla ñu gis ci suñ bopp, waaye léeg-léeg nag dañuy jaay ba pare marché bi du dox. Waaw. Ayca, lan ngeen di wax autorité yi comme luñ leen mën a dimbale ci marché Sam bi, rawatina yoon wi? Ah, xanaa bëgg ñu jàppale na ci rek nag ba njaay mi dox ak yoon wi mën a baax, ban suñu liggéey mën a dox. Cheri doomu Fall. Ayca, ñu ngi lay sant di la gërëm. Waa kay ma sala. Maa ngi lay nuyu. Maa ngi lay fay. Ay, nan nga gisee marché Sam bi? Marché bi neex na de. Ak dëgg yàlla li ñu fi indi woon lépp jaay nañ ko. Te fi mu ne kontaan nañu àll bi tooy na. Ñu ngi am mbégte bu baax. Waaw. Lan nga doon jaay sa ngeen ñu ngi sant ay xar lan doon jaay. Waaw. dégg naa marché ba mugul soo de, ndax ku ne Sam Yabal na soo. Waaw, am na tuuti nag, ñu ngi commencé di ñëw ndànk-ndànk rek. Waaw, pour yaa ngi ci gannaaw, waaye léegi ñu agsi. Ndax àll bi tooy na, am na déeg, am na ñax tuuti. Mu ngi commencé baax daal. Ñu ngi am kontaan daal fan yi moom. Yëpp xam na ne Sam yoon wi xaw na naqari, lan ngay wax autorité yi ñu war a mën a dimbale Sam? Waaw, Sam Yabal wax dëgg yàlla. Ndax gis nga situation bu am solo bu fi nekk boo xam ne mi ngi liggéeyal Sam. Sam moom amul benn yoon bu baax, diggante fii ak Ndoyeen baaxut, diggante fii ak Touba Godron bi Touba Belal la yem. balaa fi oto ñëw di sonn loolu moom war nañ ci jàppale bu baax a baax baax. ndax Sam dëkk bu mag la, dëkk bu tedd la, dëkk bu am gennaaw la, war nañ ñu cee jàppale. ndax loo fi bëgg jënd nawet ya ngay jënd ba doyal nga bay, jur gaag soow maag lépp. ok, ñu ngi lay sant bu baax. jërëjëf. man Mohamed laa tudd. Mohamed, jërëjëf. waaw, la présenté wu. waaw, man Serigne Diakhaté laa tudd. Aïcha Serigne, ñu ngi la fekk fii ci marché Sam, tey ñu ñëw def benn reportage pour ñu gën a xam taarixu Sam, rawatina marché bi, lan nga ci mën a wax? Ah, taarixu Sam moom xanaa dëkk bi yàgg na, waaye taarix bi moom dañuy xaw a lënt fii moom. ndax comme comme paragaamu wuñ ko, danañ xaw a lënt. wax naa dëkk bu yàgg la daal, dëkk cosaan yi la. Serigne Fall moo ko sañcoon. daal leen fi Serigne Modou si jànk. marché bi it yàgg na lool nag. waaye nag taarix bi moom ngir man laa wax taarix bu dëgg-dëgg de moom, kon danañ ma lënt ndax dama bett. lan nga gisee marché Sam bi, rawatina bu talaata jotee nit ñi jóge fu bëri di fi dàq seen wërsëg? Waaw, ci gox yi bari fasanti ko nag, danañ fi ñëw. fii ba Touba, fii ba Daara Djolof, fii ba Daara Moussi, fii ba Sagata. ay gox yu bari danañ ñëw fii ci marché bi di fi yaxantu. marché bu barke nag la, marché bu barkeel boo xay Serigne Fall moo ko fi ñaanoon. moo ñaanoon lu fay jaar rek mu jar. waaw, kon marché bu barkeel la, marché bu yaatu ginnaaw la it nag. waaw. tey yaa ngi ne yaa ngi mutuel de santé bi, soo gis nañ ne temps yi ñu ngi troisième vague. ndax Sam am na ay cas wala mosagu leen fee dégg cas? waaw, ma dégguma fi cas nag, wax dëgg yàlla dégguma fi benn cas de. xam naa daal li docteur yi digle woon ñoo ngi sàmmante moom. waaye nag déggu ma benn cas de wax dëgg yàlla dégguma gisuma bu cas bu ñu mi ngi fi de. waaye nag li ñu digle woon ñu ngi ci wax dëgg yàlla. waaw. nan nga gisee marché bi tey seen digganteeg sécurité bi, ndax sécurité bi doy na, ndax problème ndox, problème courant, ndax bëri na ci biir Sam, rawatina bu luuma bi amee? waaw, ndox moom am na fi macha allah, wax dëgg yàlla courant bi it am na fi. sécurité nag moom kooku mënuñ ca dugg ndax yoruñu ko. waaw, sécurité mënuñ ca dugg ndax yoruñu sécurité. waaw, yéen seetlu ngeen ne dëkk bi am na sécurité? xam man ngeen ko bañ a yor, sa yéen a dëkk ci dëkk bi, ndax ba may sécurité di ngeen xam ba amul sécurité di ngeen ko? non, dëkkuñ ci dëkk bi, ñun village lañ, ci village lañ dëkk. kon dëkk moom mënuñoo assuré ni maanaam sécurité am na fi wala ñàkk na fi, kooku mënuñ ca dugg. ndax noonu ci village lañ dëkk. dañ fiy ñëw rek. waaw. Aïcha, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. waaw kay, jërëjëf. sant bu baax nag ci seen taxawaay ak été ji ngeen am ci mbir mi ba ñëw fii ngir laajte. ndax lépp xëy na askan rek ngeen di jàppale. kon nag sant nañ ci bu baax. ñooñu itam nag laaj gi laaj moom amul benn jafe-jafe buñ ci am nag. waaw, dañ cee kontaan lool nag. jërëjëf. waaw kay, tubaar kàlla. tey ñu ngi ci marché Sam, nan ngay dundee marché bi ak ñaata at yaa ngi ñëw ci marché? marché bi pratiquement yàgg naa fi di ñëw.
di and ak doomu adama yi marché kam nga ne leg leg mu dox rek leg leg nga am touti leg leg nga bañ am comme bo yoré njabot mom dan ak sam am mëno xam nu muy sentiré ndax lo am diganté chef ak diw ak yoy nga koy jël nga jox sa njabot bu da ya nga liggéey mom leg leg da nga mos dara leg leg nga bañ am dara waye nak mëno sentir né tay dana am li tay duma am li c'est kuy lambatu mom leg leg nga daj leg leg nga baña daj rek wa waye nak liggey mom ci jaamu yalla la bok comme legui corona bi dafa metti ñun ñu ngi sol suñu masque waye nak dañuy raxa suñu loxo bañu chat waxna comme aduna bi comme legui lu nekk ci aduna te bu la jappé day walé ki te dafa gaaw walé de len raxasu ba ngeen set ngeen def seen masque ngeen di jaay seen jaay ngeen def seen ay porter seen loxo ngeen baña safanté ay loxo ndax bu dé corona day gaaw walé nit ki warna moytu liko indir jangaro gis nga dundu gi cher lu melni soukar yokuna cieb yokuna lu nit ñi doon defandiko lu bari yokuna sa kune lu moy di nga ne da ngay pass dekk ak dekk pour ñew fi ndax mënul jur yeneen jafé jafé ci askan bi waaw légui mom aduna mom lima gis mom man sama walu comme bop comme légui nit mom limu mëna am ci bopam mom moko wara ligéyal bopam jamono fu mu tollu rek fofu ñu fofu lañu wara tollu comme légui bu dé ci walu président bu dé ci walu kum mandi doon fu mu tollel ay mbiram nañ fa tollel sun mbir ñu yemalé sunu doole fu mu mëna yam ñu yemalé ko fo ñu baña yakamti dara ndax aduna dara yak dara jaru fe yakamti cheikh aduna ci bopam day dox comme nit ni muy magge non lay aduna di doxé bari ga deureum la won lañu wax ci mag ñi comme ci man sama fatalik abdou diouf mo fi nekkon ablaye wad nekk fi macky sall nekk fi yalla nako yalla jappelé comme rewam bi bamu dundu bamu am na mu bëgg lan ngay wax ci marché sam bi tay sam nga xamne heure ba aller ba joté fo manti nek di nga bëgg bu talata joté ak fo manti nek di nga bëgg ñëw ci marché bi jaay ci lay wax ci biir marché bi marché bi mo wax deug ma sha Allah xéewal am na fi jamm am na fi kulo amut kek amut nit yépp ñoo bokk ndey bokk ba ci lima gis man gisuma fi kuy toñ gisuma fi kuy def luddul non gisuma fi kuy waaw def lo xamne lu ñaaw la wala mu koy wax marché bi dal ma sha Allah baxna amna dal amna deggo ñu ngi la mission ñu ngi jënd ñu ngi jaay waaw gis na dal ku liggéey am xel te nga mëna and ak doomu adam yi xel li sa wërsek dañ ci jot acha ñi ngi lay sant bax di la gëre waaw yow it santana len gërem na len monsieur la président santana ko gërem na ko Macky Sall santana ko gërem na ko cheikh rewam du ci mom ci aduna la aduna de du ci mom lu ni mëna nek ci aduna nan ko sante yalla ñu xamna jamono mo tollu fo yalla na yalla guddal sen fan man Saliou Sow la tuddu.